yénenté wolé nitilu jamm lan moko fi jar fi aduna la xam nga aduna ku né ak lila yalla may da ngeen wara xamné nit ku né ak lila yalla may yaay dégg wax ci baax Pablo damay direct té dama nek ci débat bu solo la nga né mais légui ci taxaw mu ko wone bu ko li jënd sama mal falo ci xol bon je m'excuse voilà cheikh bi ata la la cheikh wa dougal xaar ma dougal la cheikh dougal cheikh yow man cheikh xum fuma jëm ak yow cheikh lo meuna raal tay cheikh wala la cheikh zakhra kay wax sa jëkkeer bi cheikh cheikh lu tama genn cheikh lu ma def ni man dafa kara sek yow yow mom suma yegon do ñibi Italie da ngay tok ben yoon ndax leer na ni leer yalla defo dara Italie fim toll ni dama la yeeram sax waaw ku nara dugg ci sama direct sa xol bi di burbungi bul dugg fi jamm lañu wote la pelé ñom ku fi soxor wala nga iñan nga xam fu ko yon sañ fi def nek ci jamm ku fi dara ñew nak pour ay affaire de non sense wala ki beutem bi neexuma duma ko xol pour waxante lu ñaaw ngeen tok seen kër fi dama jamm la fi bëgg en plus je pèse bien mes mots puis voilà suma rewé touti na sa gemine pour nga wax ko en plus c'est pas ton problème c'est sama rew ça ne te concerne même pas sa keur amna lu fa gëna jagati nga war ko wax di tuddu sama rew suma rewé ta sama nday ak sama baye gisunu ko nak c'est pas ton problème du xulou de mais bu nit ñi bu defa dañ lay top bu nga seuss bu ñu waxé dara dang leen di tontu non man kay je ne suis pas une hypocrite duma woné sama ben visage bo xamantane damay def je suis gentille je suis très gentille kuma xam deug xamné je suis très souriante dama sék ak ñepp jamm damay fo damay kaf damay ré mais kuma wax wala nga dépasser sama je te remets à ta place parce que forcément ken nga cliquer ma pour s'étendre sama direct je fais ce que bon me semble kum ci arranger wala sa xol bi du bun buné rek tu sors tu dégages c'est tout non dañu soxor sénégal do dem duma dem ci dem bobu la doon ñew seen xol yi lan la da mota mënu leen yéene nit ñi jamm xana xamu leen ne barki salatu fati ku yéene nit jamm da ngay wax soof man gis nga pare marichu suma fa pare pare naa fa damay simi sama mbubu ka faat ak nit ñi sekk ak nit ñi jamm jappise ku ma war a waxal ma wax ak yow aw ma xaj ak set ci kenn donc bo leen xamul doomu jamm da leen ko owe bon c'est tout hein fala mëna yem Ay way, understand? Non, du kissa ay xulo, mais dafa ñoo xamantane dañuy bon ba paré di le suivre, lool moy problème bi. Légui nak ñum lay remettre à sa place. Di leen won né kon kumu arranger nga genn sama direct. Waxuma kenn pour nga sétane ma. Té ñi ci wax né ñepp musuma leen sétane, taxawuma leen sax. Dinañ dund ba dé té duma leen xam. Man dama gëna xam luñu direct, man sonu ma ci direct dé. Je t'adore encore plus. Ay yow ma la gëna bëgg barki Serigne Babacar, ci ko bëgg bëgg na la. Ma bélam ko nop nop na la ma la gëna nop. Non mais c'est vrai parce que tamine marié tu nañ waxante deug duma ñew nga may luma nakari te xam xamne kuma ko bu mu neex après nga bëgg dima ko wax fi sama je m'en fous que lu nit yi wax ci nit parce que wax nit yi nit ñom la concerné tant que jugewul ci sama nday ak sama baye wala sama mbokk duma met mais ka nga dugg ba sama direct di bëgg wax ba tu dégages c'est pas mère wa nak dama yama te fi kuma nakari nga nan lu mew mu sedd guy ci may ni tek sa bouteille ndox bu sedd guy bo dé je te connais très bien depuis ayo mbiss jarna immaculé jarna ya santi chando wa nga deug de mal la de wa d'accord mina to ndjay no pina sama gimin bi
ay yow mu xamer waay ñu wax waay léegi wax leen ma na ngeen dundé corona man foog ngeen wax ma na ngeen dundé corona parce que man ni may dundé corona vraiment dafa metti te suma xalaatee nekk ne ñëpp noonu lañ nar a dundé corona bi moom.